Acha Assane Aboubakar ñu ngi ni jëlé champion bu mag bi dé rek rek kan rek rek tous champion du monde mo su fe am dé dédét mais sa diganté rek rek billahi ah li dé lér na nañ nit ku bax kuma yëk barké rasoulay té ni déwan nañu né nit so xamul ni ngoy def rek nim la défa tam billahi and ak sama doomu nday xaar diouf jël ko mo ngi ni acha wa dafa lér waaw champion du monde bi billahi c'est une première dans l'histoire du Sénégal comme li ma wax ak ñaari xarit mo su fe am né waaw c'est une première ni ngi togam Sénégal barké rasoulallah ñaanal ko yalla xam nga mu jikko ak yeneen ceinture top ci inshallah amin way yalla mën nako yalla su ko def nga né lan bugar comme li ma wax rek man nit suma jappé rek dama koy japp kuma japp ben ma japp la fuk gis nga ki ci ginaaw ki moy monsieur xar diouf borom gossas ak li ko wër waaw nak nit ku bax japp ma yek ma di jël autom tal ko dem ba dekk ba jaar sama dekk def fa tera nga joxe fa seuri ca continue dekkam ngay sa xon du ko ci fek te ginaaw yalla lolou yeb rek rek ko def waaw kon rek rek bolé na famille bolé na ño xamné né waru ñu xamanté ñu xamanté kon nak li ni ñuy andat man ak mom ni di dem di jël Omar kan rek rek lolou du hasard ndax dañuy nan lu yag deug la té vraiment ki déma yag ak mom yag ak rek rek mi nga xamné ni tay moñu bolé ba li yeb moko waral vraiment mu nek nit ko xamne lepp lu muy def ci aduna dama koy yek ci lepp lu muy dugg dama may tagu jappé ma bopam ndax tamit dañuy nan nit mom su la jappé star mom and ak mom yombul mais nak dadi Omar Kane da dul da dundul star sax ñu joxe sax manako dof bi nga don nak bi wala manan ko mumin bi man bay dima way mumin ay manako mumin nga nit ku bax ku ñakki ñaan motax dina am lu raw li barki serigne touba mbake parce que nak yayam geureum nako ay bayam geureum nañ ko ay mbokam geureum nañ ko wa ndax tamit liñuy wax rek dañuy nan so nan nita bax nako mbok ay wax tay su baxone ci man te baxul ci ay mbokam tamit man bëgguma baxu billahi ndaysan nak nit ku bax ku tabe billahi ndaysan do adam barke serigne touba mbake billahi ndaysan gis nga li ni yeb moko waral yeb moko waral tout mom la mais li c'est la première fois histoire sénégal champion du monde wa légui li ma wax lolou la touba di nan l'histoire retiendra ndax tam tay suñ démé ba président de la république monsieur Diomaye Faye diko jaajeufal ci ndam bi mu am ça veut dire que lu am ku am ku def lu reey rek am lu reey rek rek moko dundu dal billahi wallahi mo dundu export bëgg export top export ba export fay ko té nak dina ko gëna fay yalla ko yalla la fal ciat defal ko tawfiq ak taysir mais ci kanam lay leer de wa dina leer legui tout droit ñu ngi ni ci appiance bi de mu ci aéroport fa lañ jëm inshallah di leer na nañ ja ah waw jaajeuf l'histoire là du Sénégal mom c'est la première fois champion d'Afrique ñëw na fi ba tay mais champion du monde c'est la première fois route pour aéroport dégg lima la aéroport bi lén rek ay tax ma fay dem rek rek buy ñëw kessé par may voyager sumay dem Espagne dina ñëw sumay dem Turquie fi lay jaar mais à part lolu dara mënuma bolé ak aéroport barki Serigne Touba mak ndaysan billahi lolu forna rek rek mo rek moko jaar mais yag rek nak dengay na yag de non da fay yag waaw xam nga ñi nga xamne dañuy and bañuy am 100 francs waaw kon suñu démé ba am million di andar rek andu ba da deggu waaw ndax kenn ke ci ñoom ñema gis da mel ci terru bi lañuy dem non yow deggo li ma la li yépp fa la tay du yombu de barké Serigne Touba li yépp ci aray lañuy top barké rasoulallah Omar Kane rek rek man de bima gisé ministre bi bind lettre gaay poste ko ci passe be kom xaar diouf ci la xamne nak waji mom yegg nañ ko nda nan bu mag bi gaay yépp yegg nañ li xew parce que bu ngeen dem ba premier ministre diko bind ci ay passe facebook am diko poster diko statut président gis ko féliciter ko nonou mais war nañ mais c'est normal war nañ ko dalal bu ñewé nak bu excès mais lool la quoi xam nga tamit dañuy nan gaay fa lañ jëm gaay fa lañ jëm jël ko jël na len sank belé bo fa lañ dem aja bu ber saw len do xalal ñu dem rek barki rasoulallah aja no du yomb journaliste yi amna auto buñu len jox dem nañ bu yak daw fi moy lolu tay kay yon bi day na li defa nice quoi non le golima la Omar Kane da nga jar li